aljana ak professeur ya nga xamante ni jaar nañ seen loxo ñëpp kon yonent Yàlla Isa ñëwaguñu si ñoom yaayam lañ doon waxtaane ku bëgg Sayyidatuna Maryam daal sayyidatan lil muhsinat Cheikhul Khadim mooy way yonent Yàlla mooy Sayyidatuna Maryam alayhi salaam nee na ko féete nga kaw jigéen ñëpp si yiw ak mbaax te kenn dootu la dab si yiw yow Sayyidatuna Maryam alayhi salaam sayyidatan lil muhsinat Maryam fuq lil muqinat inda allazi lam yudraki dëgg la kun fayakunu laki khayra rasulil intiqad wa biki fazazutiqad wa lam yakun bi musriki dégg nga lam yaxfa inda almuminin kawnuka hibal muhsinin yaa umma xayri muhsinin maxsumatan min sharaki yaquduni limadhiki manki fadlan qadhuki fusti bi bisrin mudhiki kulla taqin mudriki waaw waja'tuki al-yawma bima yudimu li qutam bima ila ihtiwa'i sabima min khayri qasdi daraki anti sulalatul kiram ما مناه وكي حرام وانت ذات الاحترام بلا انتهاء لسركي شكر ربنا الكريم سانوك سكرا لا يريم ابنكنا لما يروم عند الذي لم يدركي رمت بذا من حبك رضا يديم قربك رمت بذا من حبك رضا يديم قربك ما شاء الله loolu moom la suñu maam Cheikhul Khadim jërëjëf Mamour jërëjëf ki nga xamal moo di Sayyidatuna Maryam alayhi salaam bégal nga ma de mooy turandoo way juru Cheikhul Khadim bu jigéen maam jaar